li ngeen def Macky Sall bu ngeen yaakaare ne ñun duñ leen ko def mooy juum ngeen mais duñ leen saaga c'est-à-dire bu nekkee rek nii Ousmane Sonko mi doon toog di lire ay lettres ay bataaxal naan waay li Macky Sall reere xam naa ko lu Macky Sall añee xam naa ko nangam sangam di wax Ousmane Sonko aka ñoo xam ni nga reere rek nga añee maa lay jox rendez-vous bu yàggu dara c'est-à-dire pour te dire que ni mën nga am un décret secret un courrier secret un courrier confidentiel mu nekk sa secrétariat buñ ko bëggee xam ñun dañ koy xam pour te dire que li la wër tout est faible loolu maa la ko wax c'est-à-dire que bu ma la waxee ne la loo xam benn ñun xam nañ fukk bi loo doon jaay Macky Sall ñun xam nañ ko mën nañ ko ba ci sa courrier bi mujj sax nag su ma juumul du 3 mars 2025 maanaam tey ma neexoon tey ma ne ko dang maa leen jox dig daje ci loolu nag su ma neexoon tey ma ne ko dangaalal parce que tout simplement bu fekkoon ne yow yaa am mën pour def nangam ak sangam ñun bu ñu neexoon tey ñu ne courrier numéro 4,0 est-ce qu'on parle nga 0809 très urgent et très secret man dama xamul jël nit la moo ci nekk secret jëlal ma diw la moo ci nekk secret xanaa daa am looy nëbb maanaam jëlal ma diw recevoir ma diw xanaa daa am looy nëbb maanaam bu ñu neexoon tey ñu ne la li la wër lépp laa la wax c'est faible bu ma neexoon tey ma wax mais suñu différence mooy bii nag maa ngi lay xaar wala maa ngi xaar waa Pastef mooy le courrier 4,0809 jëlal ma nit rek mu liggéey loo ciy def secret loo ciy nëbb mais man li ma xam ba xam mooy maa ngi door a xam ne administration sous Macky Sall moom l'administration était infiltrée parce que bu demee ba critère bi ñuy jëlee nit mooy critère ba booy ba mu nekkee ci biir administration dimbal nañu bu baax a baax ci nan yaa leen jox amaana ay information en tout cas xaw ma daal waaye daal li ma leer ba leer mooy danaa ko imprimerie Baba Tandian code laa wax nag code moom bu déggee li may wax dina xam li may wax voilà donc peut-être ma fekk fa madame Tandian wala yooyu noonu en tout cas nu mu tudd sax li ma leer ba leer mooy c'est-à-dire que bon voilà mi ngi noonu Youssou dagal ma loolu après nga dugalal ma ko moom mu mën a xam ni fii maanaam bu ñu neexoon li nga def ba ñëw ci nguur gi ñun ñu def ko je te jure mais duñ ko def système day sow yow rek. asalaamaaleykum sama gaay ziar ak màggal safoo ndamoo ak tiitaro di leen wax ne ngeen di abonné ak di like vidéo yi sama gaay yi dégg ngeen ki nga xamante ne nii moom mooy Bah Diakhaté yaakaar naa ne nag Bah Diakhaté amoo jom quoi vraiment parce que bi la gars yi jàppee tëj la ci kaso bi yaakaar naa ne boo génnee non di nga xaw a régler tuuti quoi mais comme nag taalaat nga sa rajo taalaat nga say micro taalaat nga say caméra pour fas yéene continuer di diaboliser ak di kàcc di wax lu dul dëgg ah yaakaar naa ne nag dañuy jugaat jàmmaarloo waat ak yow ndax li fi nekkoon jegewu fi dégg ngeen ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté li mu wax nee na dafay def ay révélation parce que nee na Ousmane Sonko entourage bi mu amee maanaam primature nee na foofu maanaam daal moo raw rideau mayga nee na lépp luy ay programme am ak li ñuy def si entourage bu président Ousmane Sonko daal nee na baaxul parce que nee na moom dafa infiltré ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di jot bépp information boo xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy teg wala mu ngi koy bind wala mu ngi yónnee ay courrier ak yooyu noonu ba tax na bu jël exemple ci jamono yi nga xam ne Ousmane Sonko li Macky Sall daan yéendoo sax bu guddee mën na ko waxtaanee parce que Ousmane Sonko dafa xamoon lépp lu doon xaw ci biir palais bi te ñoom xamuñu woon fan la Ousmane Sonko doon jaar bay jot ci information yi ñoom nag dafa jot benn xibaar boo xam ne ndeysaan da koo trompé quoi te lii da nga ko war a leeral dañ laa war a woo nga leeral ko ndax dafa am benn femme bu tudd Xarjata Tandian boobu noonu maanaam ci gàttal Xarjata Tandian moo jël benn lettre feuille maanaam bind ci bi muy bind dafa bind man Ousmane Sonko dafa présenté wu comme moom la Ousmane Sonko man Ousmane Sonko maa ngi digal yow mii di Khoureychi Thiam ne Xarjata Tandian mi dama bëgg nga jël ko mu nekk ci sa wet di fa liggéeyee te na ngeen ko jox cër na ngeen ko respecté
diglu leen li may wax de ni nga xam ne noonu la ko Xarjata Tanja bindee ci lettre bi voilà lépp loo leen di def na ngeen ko tàggu na ngeen ko yëgal na ngeen ko laaj avion ba mu accordé ngeen doog ko kii ndaxte kii kat militant wu Pastef la allié wu Pastef la bind sax allié wu Pastef bu yàgg la boo xam ne yàgg naa sonn ci combat bi ñàkk na ci combat bi lu nekk ndax Pastef daal di ne nag lu mu ci tegaat sax nee na moom mii sax nee na moom Xarjata Tanja mooy bind affaire yi wala boog moo ut ku ko bindal waaye dafa def comme si Ousmane Sonko mooy bind Ousmane Sonko mooy yónnee lettre bi moom loolu la présenté wu. mu ne moom Xarjata Tanja kat daj na lu nekk ci combat bi dem na ba nga xam ne ministre affaires étrangères moom lañ ko bëggoon a dénk waaye moom moo bañ ndax ay affaire personnelle am maanaam daal jox boppam importance won ki muy yónnee lettre bi ne nit kii di ñëw ci man. nit ki di ñëw ci yow nit ku am importance la nit ku amal solo Ousmane Sonko la ba noppi nag daal di ci yokk ne ko c'est urgence nu mu gën a gaawee recruter ndaw si léegi Xarjata Tanja bi mu jëlee lettre bi bind ci loolu ba pare daal di dem ci Khoureyssi Thiam pour yóbbul ko lettre bi léegi nag xam naa gars yi jot nañ coup de fil yi ñu yónnee éléments yi nga xam ne mooy takk der yi ngir ñu dem fekk ko fa mu nekk ngir jàpp ko pour enquête ko laaj ko fu mu jëlee lettre bi parce que Ousmane Sonko bindul lettre bi Ousmane Sonko yónneewul lettre bi Ousmane Sonko yëgul tinul ndaw si dem bu bootur Ousmane Sonko ba noppi jël ay signature Ousmane Sonko ay kasew primature dem falsifié ko taf ko ci feuille boobu nga xam ne moom la bind lu garaaw la ndaw si def man moom musuma gis ko amee fit nii maanaam ndaw si lii lépp la def dem fi nga xam ne moom mooy ci Khoureyssi Thiam ngir mu mën ko recruter ba noppi jox ko importance bi mu bëgg nag moom moo bind façon bi mu bëgg ñu traité ko ci biir kii bi administration bi muy lu garaaw a garaaw léegi moom mii nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté jot ci lettre bi wala boog mu lire journal bi peut-être ñëw di jéem a jaay affaire révélation di jéem a wax ne dafay infiltrer Ousmane Sonko ñu ngi yëg sax lettre yi courrier yi nga xam ne mu ngi koy yónnee courrier secret yow Bah Diakhaté ragalal yàlla da ngay sóob da ngay meew da ngay kàcc Ousmane Sonko yónneewul lettre bi bu fekkee nag da nga bëggoon a gëmloo nit ñi da nga infiltrer premier ministre ba lépp lu muy programme yaa ngi koy xam bii baaxul fi ndelle man problème bi ñaar la quoi benn bi mooy Bah Diakhaté dafa bëggoon a profité ci affaire bi pour lëndëmal xelu nit ñi far yàlla affaire bi kalaate muy benn ñaareel bi mooy ndaw si tamit am na fit de te ndaw si mas nañ ko jàpp te xam ngeen lan lañ ko jàppee woon biñ ko njëkkee jàpp maanaam dafa doon defar ay faux passeport falsifié maanaam wàllum faux daal moom ndaw si moom dafa bëgg wàllum faux quoi ay faux passeport ay faux document ay faux tampon kii nu mu tuddati signature yu jàmbur maanaam ndaw si la moo tax mu bëgg faux est-ce que kii amul faux jëkkër est-ce que kii amul ay faux doom man de ndaw si wax dëgg yàlla man yenn dëgër fit yi jigéen bu dëgëree fit nii moom maa koy doo gis moom man xeetu dëgër fit yi daaw ma ko gis si jigéen mais femme bi am na fit ba noppi bëgg recruter ko ba noppi xam nga tamit nag état dafa am nu muy doxee premier ministre bu bindoon lettre bi dafay am immatriculation lettre bi du dañuy jël ndaw si nga xam ne moom la lettre bi concerné jox ko lettre bi pour mu yóbbu ko yow tamit amoo xel mais moom moo jël lettre bi yóbbul ko boppam mais yow tamit ndaw si wax dëgg yàlla nag ba noppi waa affaire yi bëggoon a profité ci affaire bi ku ci mel ne Bah Diakhaté bëgg a profité ci situation bi pour bëgg a gëmloo nit ñi ne Ousmane Sonko dafay woote ci administration yi dafa placer ay nitam naan leen recruter leen ma kii jëlal leen ma kii nu mu gën a gaawe ba tax na ñu bëggoon cee profité moom sax tapet la moom Bah Diakhaté tapet la ndaxte li muy wax boo leen digloo vidéo bi di ngeen xam ne amul fit carrément pour dem ci ba mu jeex parce que buñ la nee kaay nga ñëw buñ ne laa ana say preuve doo indi preuve fi mu toll nii yow ay rumeur rek nga doon dégg génn bëgg a taxaw di def ay révélation mais buñ la woo nii faux document boobu ngay indi bi ndaw si bind te boobu du bu baax bi kon yow maanaam buñ instant bi buñ la woowaatoon nii léegi nga dem ndogoo ji fii kaso ba léegi doo leen xool li ngeen di wax balaa ngeen di wax doo leen bàyyi jéem a jaay ngandaloog ay révélation ngeen war a ba man affaire révélation moo ma soof man su ma gisee ku koy def nii maanaam pourtant ñun ñii nii man xam naa lu bari ci réew mi de pourtant man xam naa lu bari ci réew mi ndax xam naa ay kilifa yoo xam ne
macha allah ñu ngi may wax lu baree ci réew mi mais kilifa gi lay wóolu ba di la wax moom tamit boo génnee naan da ngay def ay révélation bu yàggee day téye laam ñam moo tax ñun xam nañ lu bari mais duñ def ay révélation parce que révélation maanaam du lenn lu dul jaay ne xam naa lu kenn xamul wala nangam yooyu amul sens muy ñu far ci nguur gi muy ñu far ci opposition bi affaire révélation moom sa waay man bugguma ko quoi xaw ma lan la yow nag comme da nga doon jéem a def révélation man su ma doon avocat Ousmane Sonko dama lay tëgg plainte ci li nga def nii parce que yow li nga def diffamation la yaag femme bi yéene yam moom faux et usage de faux la def yow nga def diffamation parce que diffamation mooy yow da ngaa confirmer lettre bi ne PM moom moo ko bind da ngaa confirmer yow moom confirmer nga def confirmation ci ne lettre bi primature la jógee bëgg cee profité di jéem a jaay ngandul di jaay dijj boobu gis nga primature Ousmane Sonko mënoo ko infiltrer ku la mag ëpp lay sagar mënul infiltrer Ousmane Sonko waaje ca Maroc mënul infiltrer Ousmane Sonko waaw loolu moom doom bëgg ngeen téye ci bu baax a baax bu leen ko sax jéem PM moo leen mag ëpp leen sagar du seen moroom waay bu leen moo wax loo nag dégg voilà ndaw si tamit nag wax dëgg yàlla nag fit bi nga am moom fit bi dépassé na wax dëgg yàlla ndaw si fit bi mu am dépassé na mu lool wax nag muy bind ay CV wu boppam yoo xam ne ndekati ndaw si triant bu mag la c'est dommage quoi. joxe hélas. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mes chers collègues, la séance est levée. La séance est ouverte. koor gi def na teel na def effet de. président ñëpp a ngi lay xool fii di la bëggee. nee leen koor gi dafa xaw a métti. président koor gi war a jàpp. Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàggan naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim góor dëgg nga. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag
jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.